tey Ousmane Sonko mi ñu doon sotti ay poson di jël doomam ji di ko barakate ay jabaram du ñu liggéey nga xañ doomam bak jël Diomaye Faye tëj ko ci kaso bi ci lu du tekkiwul dara lu amul dara ci ay sos ki kàcc ki fen ay ñoom elmari ay ñoom ñëpp di tëj leen ak responsabilité yeeg ñëpp di tëj leen tey yàllaa jël ñooñu teg ko seen loxo parce que li tax ñu leen doon tëj di leen torturé dëgg taxoon ndax kàcc yi ak sàcc yi milliards yi nañ doon dëbb Wally Seck nag yow taxaw ni Farba defee woon taxaw ne jël naa diw jël yow Wally Seck yaa taxaw ne carrément Amadou Sall sa xarit la ku yaru la ku am discipline la ku soxlawul alalu jàmbur dinañ toog di waxtaan duñu waxtaan sax waxu papam yaa ko wax Wally Seck yow yaa atte sa bopp yow moom justice moom indi na argument bi sa vidéo gi fi yaa tagg Amadou Sall bi nga xam ne jàngul jàngaalewul am ay milliards ngeen di ànd te ànd ndookatu milliards boo gis milliardaire ngay doon te Wally Seck sa ovalier dafa gaaw liñ naan xaalis bu juddu ba bu màgg ba gaayoo juddu ba rafet te Wally Seck nag muy leer kenn yéenewula ko ndax ku ne da nga jur doom te dañ laa jur sa yaay kenn mësu ko dégg ci lim sa baay di ko tagg di ko way sa baay tamit kenn yabu ko woon donte nekkul ci lu yàlla gërëm waaye kenn yabu ko am na fulla am na fayda yow na nga juddu rek nekk seen liilan la juddu rek nekk seen safara juddu nekk seen musiba juddu nekk seen xaw sutura Wally Seck xale nga boo yoroon jabar ju baax dina la woo ci proq yeddale ni mumin xam nga mumin moom jigéen ju baax la daanaka ba mu dee la buggaa nekk ci loo xamante ni sax moom nee nañ ko kii xàmmeetuñ ko lii lan la ndax buggaan moom mumin moom daka daan woo ci proq di ko yedd yow tey sa soxna yow bu la woowoon ci proq di la yedd xëy na di nga wàññiku waaye nekk ak soxna soo xamante ni bëgg àdduna mumin gis nga ko gisoo ko ci benn soirée gisoo ko ci dara waaye sa jabar loo kii ma nga ca sa yaay tamit mosuñu koo gis ci ay soirée bañ na ko sa papa nee na kenn du jigéenu territoire sa papa way na ko ci ne te loolu dëgg la sa soxna si nga xamante ne nag moom dafa bëgg àdduna wuyu si àdduna du la tere dara moo tax jigéen ju baax sa yaayu doom dañ koy tànn tey sa yaay bu nekkoon di bundu xataal Wally Seck bëgg àdduna bëgg ay or bëgg lu ne dina ko xabtal ci ne dina ko dugal ci trafic à drogue dina ko dugal ci blanchiment de l'argent dina ko dugal ci ne na xam nga ne sa papa yow mii la doon protéger ci blanchiment de l'argent ne man la ndax kilifa bu mu tee la mu door am na yenn gàcc yooyu xam ne da koy bañ waaye man du ma protéger sama doom ci lu bon ndax loo ko protéger ci lu bon boo dee fekk fa yàlla boole ko lu bonam dina weeru moo indi lii tey Wally Seck yaa tooñ sa bopp Wally Seck yaa wut ay àndandoo yoo xamante ne du ñu àndandoo Wally Seck ku nekk ñëw nga naan ay social yi yëpp buñ la ci gërëmee tey feeñ na social yu yëpp yàlla nanguwu ko ndax da nga sàcc di social ndax luy sàcc bi mooy kii nga def xarit man doomi président du ma ko def xarit du ma ko tiitaroo ndax bu ñu jàppee baayam jàpp la booy def xarit defal ni nga diisoo mbagg baa doola ga nga nekkoon defal ñooñoo mbagg yow yaa ngi nekk ci lu yàlla gërëmul yaa ngi ciy way di ci gis sa bopp nànk-nànk yow koy nekk te ba yàlla soppi la kon waaye jël alalu réew mi Wally Seck ñuy rey suñu askan nga dem France fële di way États-Unis fu ne di way safu la diaspora bi di la ko fu ne nga leen di naqaral maa tey damay way Wally Seck moo tax mi ngi nii tey xeex nañ suñu réew ba jot suñu jàmm ba jot suñu réew waaye yow di nga nekk ci fitna te gisuma kon kan mooy taxaw tey di la défendre doo ko am ndax da nga war a indi argument moo tax àndandoo da nga wut àndandoo bu baax nga xam ne foo dee mu dee fa ci kaw dëgg waaye Wally Seck tey amul kenn ku lay défendre amul kenn tey buñ la jàppee tey ku génn naan day mars ku génn mars suñu jàpp na ndax xam ne da nga naan sàcc di ko jox te mbir mi nag géej la mbaal la de ku ne lay mbaal donte ku waroon wax te waxul nekk ci biir néegam lekk sax justice da la woo moo tax jub rek a wóor jub moo may tey Ousmane Sonko Diomaye ñu yor réew mi bay jàpp sàcc yi jub moo leen ko may ndax tey bu doon ay sàcc nag ñoom duñu mas a jàpp sàcc comme Macky Sall duñu jàpp sàcc waaye seen jub seen wóolute seen ngëm yàlla seen ragal yàlla moo leen indi tey teg leen ci bopp réew mi ñuy jàpp sàcc yi moo tax jub rek a wóor gëm yàlla wóor maandoo wóor ragal yàlla wóor ndax ku ragal yàlla di nga jomm def loo xamante ni jaamu yàlla yi dinañ la ko ŋàññee ndax booy jaamu yàlla du la ŋàññi Wally Seck da ngaa jaamuwul yàlla nag boo jaamu woon yàlla du la ŋàññi Amadou Sall mi nga xamante ni buy xaritool koo xamante ni dafa ñàkk tedd koo xam ne dafa liggéey nga xam ne kay buñ la joxe nga mooma may alalam kat waaye koo xam ne jàngul jongaalewul kii moom nekk président rek mu yor multimilliardaire yor ay façon oto bu nekk yor ay angaaru otoom Wally Seck ngay dawal oto bu la neex ba sa tëggkat ku la neex nga may ko oto di samba mbayaan fu la neex nekk samba àllar yow mën nga fee def loo xamante ni Youssou Ndour defu ko fi
mun nga fay def lu fi Youssou Ndour defu tekkatu dil boobu nga xamante nit ku bon la tekkiwul dara di mbag tey gis nga ku yaakaar ni moo tax dama doon wax patriote yi man ay kii rëcc na fii yor na nationalité man gëw ma étranger ay nationalité gëw ma étranger ay dëkk ba leen ni nëbb gëw ma ko diaspora bi ñu ngi fu nekk même Suisse ku fa dem rëcc dem fa billahi sénégalais yi ñoo lay génnee gis nga ne Macky Sall ne yéen Macky Sall ba mu nekkee président moo dugg États-Unis ñoom Tunkara ñoom Cheikh Anna ñeneen ak ñeneen toroxal ko mu ne tocc mu génn massa yéen doomu Macky Sall la sàcc yi yéen doomu Macky Sall sàcc yi fu ngeen mënti dugg wuti nationalité muy ñoom Mame Mbaye Niang ak ku mënti doon wallahi bu leen justice soxlaa jarul sax ñuy dem ci président ba jarul ñuy dem si ambassade ba na ko diaspora bi yëg rek di ngeen ñëw wuy si fal force di ngeen wuy si fal force alalu Sénégal dañ ko goxi ba den ñuy cancer bi di leen rey ah ñaata nit laa dëkkal ñu cancer ñii mu rey leen ñii ñu ngi toog di xaar seen dee à cause de yéen jël suñuy milliards yu ñu war fajoo jël suñuy milliards yu ñu war a investir benn hôpital ba nga xam ne cancer dialyse diabète yooyu duñu faju duñu fay ngeen lekk xaalis boobu ne ko tumaaj deewal ma dudd deewal ma caaxaan boo waxee ma tëj la hôpital yi tamit ku leen gën a yées amul bala ñu laa jël di la jaay reewan rek lu nekk yooyu sax danañ ci wax Youssou Ndour ka ko fayeeku buntu këram ñu ray ko moom it dañ ko convoqué yoon da ko war a convoqué bu ñu toogee ay diir convoqué wuñ ko loolu dinañ génn ci mbedd mi yuuxu Youssou Ndour yoon convoqué ko ndax baqal la ray te ka mu ray ay nitam dañoo néew doole ñu dem ba loof lekkatuñu mu dem di fayee ko xaalisam ñu ray ko dafiy jeex yii dafiy jeex tëgg làmb yeeg ñi joxe merfi yi ñëpp lañ leen génnee ñoom Balla Gaye ñoom Eumeu Sène ñoom ñëpp dem wuy ji woon Macky Sall ba mu jox leen xaalis boobu nañ leen weewu ñu gox ko xaalisu réew mi la booy may da ngay may li nga moom téeméeri junni sax bu ñu ko mayee nit trace wéef trace lépp nañ ko gisee nañ ko loqati indi ko alalu réew mi la xale yi di dee ci cancer xale yi dee ci feebar xale yi dee ci lu ne ngeen lekk ko ne tuŋaate liggéeyu leen ko ci ay fen ak yaa ma neex dina ko jox ko way lekk di ngeen ko goxi de seen bàyyi Macky Sall sax dina ñëw incha allah ñu tëj ko